Assalamu alaikum Senegal, DK, West Africa, Wawa, you got brought to the G, live and direct TV online 221. Comme nous faisons de défaits chaque mercredi, il y a des artistes qui nous ont dit qu'ils ont une carrière, un projet, un avenir sur le hip-hop. Aujourd'hui, il y a des artistes qui ont dit qu'il n'y a d'autres qui présentent sur Rap Garcin. From PA, Cosa Nostra, Last Guy and High Tons. Nous devons parler de projet, nous devons parler de Joe Barrio, nous devons parler de l'opus, nous devons parler de l'avenir. Mais avant cela, laissez-moi laisser mon bébé me présenter. Wassup? Salam alaikum Sénégal, salam alaikum Aduna, je suis le maire de Shy Like Diamond. Comme nous le faisons chaque mercredi, c'est une émission Real Recognize. Et nous sommes venus avec des gars qui peuvent rap de passer à Séné. Tout comme nous savons passer à Séné, nous savons rap de faire. Aujourd'hui, nous sommes dans une émission de l'année, les bienvenus. Avant de vous introduire, je vais vous présenter. Nous sommes tous les bienvenus, nous sommes tous les bienvenus. Nous sommes tous les bienvenus, nous sommes tous les bienvenus. Deug parcel di len beugé bu baax di len siar di len wax né ngén dal jamo. Assalamu alaikum Garcin, Wawa Africa, this is your boy High Tons representing Cosa Nostra parcel Assini. Yeah, comme ni len ko waxé tay mom lo xamné dotul amati sur Rap Garcin te fi nga xé amé ci TV online 221 dara di yom Brilji and Shaima ñi burn, you know, c'est real recognize. Tay bla ñi commencé gaay fokk ñu def comme d'habitude hein. Poser leur scène carrière, deux gars, un groupe là-bas, comment ils, qu'un d'autre les présente sur Rap Garcin, mais bon, des fois bar parfois, ils voient dans scène carrière, voient fini que tu joues, l'une que tu def, chez Island, you got, comment ils voient, ils quoi, cause de nos trois gars, expliquer nous nom, fini que tu joues, c'est ni produit, fini que tu gagnes, avec nous nous y en, etc. Bon, cause à, comme nous quoi, voilà, tu débute, groupe là-bas, n'est que passé à ce ni, dès que une 21, comment, du rap depuis tambouré rap depuis 2004. The job génné sunu premier sound 2006 génné single official 2007 de côté 2008 tudé ko shit back après ñu balancer ben single ñaari single dream am real like this après génné ben mixtape but it's time en 2012 dañu génné bon wané sunu mën ci côté live rap après nonu 5 ans après ñu def bruit ci Sénégal bi concert def yenn tournée ci région yi jouer un festival yu mag yi wax ay rapandar xama ak ay tamba un peu partout dem ci gen show tek fa suñu concert bop 2017 bi ñu gënne suñu deuxième single mixtape moy legendary tape et puis mixtape bobu aussi permettre nañu à ce que ñu xamul won xam ñu aussi ñu def relever défi bi nga xamné suñu première vente suñu deuxième vente mo gëna bëri ci Sénégal lolu aussi nek na lo xamné respect bi gëna ñëw en plus cachet bi gëna ci yoké aussi ñu gën ñu ci xamé ce qui fait ñu ngi ci promo production bobu ba légui ba 1 an après ak quelques mois ñu ngi nek di installer suñu album di ko wadjal inshallah d'ici quelques mois mu gën for real Cosa Nostra last gala High Tones ak Killer S dafa voyage jamono yi passé ak lu dara mais ñu ngi composer ba légui ñu ngi ci wé ci groupe bi for real. Ok, merci beaucoup Cosa Nostra. Maintenant, première question, je vais vous demander, vous avez fait des efforts sur le rap, trois personnes vous ont vu, vous avez fait deux. Pourquoi cela? Parce que vous avez fait un mystère, vous avez fait un mystère. Pourquoi vous avez choisi le mystère plutôt que vous avez fait l'album? Oui, comme nous avons dit, c'est un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Mais je suis très heureux de voir. Et de façon sound, nous avons dit que génné wat mixtape pour lan affaire de moins affaire de das vos rap Garcin hein comme ni ko déggé mais Shaima da nga am lay dolo war ci affaire yi. Oui, ok, mais en plus ma seruna c'est rap parce que bima xamé li ñañu am émission jangat na ci yeen lu bari sax amna ko me interpréter sank may déglu sen sound munima pourquoi wa Cosa Nostra change ou j'aime le
lu d'habillement comme exemple ni li ni solo kene interpréter man néma pourquoi ñom sandé wu sen façon de drap parce que les gis nañ pan sama genre sama génération lay wax man duma déglu ay rabbu deugar duma ko déglu parce que exemple ni rab bi dafa changé comprendre ni drap légui def nañ ko dañuy rap mais d'une autre manière ngay comprendre parce que suñu rappeur dañ né porteur de voix te porteur de voix dafa wara di jox à la population fu di déggé dégg kay té so waxé rabbu deugar parce que ben amna ben instant man c'est rap xawma lu muy wax damay déglu mais je sais pas je comprends pas anglais bi la wala olof bi la après ça damay perturbé quoi je comprends pas je me demande pourquoi c'est une façon de rap changé wul ou bien yeen rap bob ngeen préféré par rapport aux autres je me demande quoi xam nga boy def affaire bu bax dang koy yok mais doko baye doko wañi xama tay après ñaari produit ñu limal fi yeup 2012 ak 2017 so génné ay fans di le suivre yok ci machallah di le suivre ngay woté concert muy fess fo dem concertu jambour du pour wax mais ñu xam koza xam nañ né concert bu mu nekk ci affiche bi dang koy téwé le lendemain ñep dañ koy wax ci radio yi ci information hip hop donc lolu doko baye ñun ku ñu gëna xam da ngay xam né tém machallah côté société dañ ci bind lu bari ay Allah akbar ay it's time depuis sunu premier produit ay xam nga reccu ay xam ay affaire yu bari ça dire lo xamé dang ci giss sa bop mais choix la ta ñun mënañ musical mënañ téggu ci sound bo xamné day dope day tok nga ñuy dégg mais jëluñu choix di mixer lo xamné da fay dénaturer sunu hip hop bien vrai que ñun génération boy fi def tendance buzz yeb ñu ci bari fi lañu fekk respecté nañu avant ñu leen di dégg donc buñu bokké game bi ñun luñuy gëna joxé ci respect moy que dañu xam sunu niveau lal la duñu compétir ak ñun ak luñu buzz buzz am na ñoo xamne mënuñu compétir ak ñun parce que ñoo lañu gëna supérer côté respect fa am luñu woyé respect ak luñu woyé côté buzz bo xamne mëna la may wëccit ñu ngi santé Yalla ñu ngi am wëccit ñu ngi cool mais li suñu kanam inshallah dañuy gëna fexé évoluer côté musical mais pas ñu dénaturer quoi. OK, très bien. Merci beaucoup. Yeah. Ah yeah, man paré guñu le chay mom. Man dama lay rejoindre ci si style bobu non parce que dafa am solo quoi parce que Cause Nostra dafa nek groupe bo xamne dafa ancré ci ben style. Moy rap hardcore rap bo xamné rap bu dénoncé hanga rap dur bi quoi te je veux dire je peux dire que les choses ont changé hein rap gal sen leg démétul comme nous démé won comprends ñom nak dañu décidé rester gardien du temple mais est-ce que lolu jamono bi ni on se dit la vérité quoi ñun luñu gëm ni insu moy rap bu baax bi ni jaayatul sénégal gaay déglo tuñ ko minorité bi ñokay déglo on se dit la vérité quoi sen rap bi ngeen def ni minorité bi ñoo xey deglu legui ni quoi deug la luy jaay mais attends defal on se dit la vérité rap gal sen kenn jaayatul ñu dañuy suivre mais c'est à dire non xay da ngay deglu wax la legui rap gal sen kenn jaayatul man je suis man xamna quoi te xamna len mais c'est à dire musique bi ngeen def ni amo len benen jaar moyen bi ñu wara def pour mu gëna accessible rap bi gëna normal gëna c'est à dire je ne veux pas dire normal quoi mais rap bi gëna wa boy mën ko déglu parce que boy jamono bi ni ñoo la mëna propulser ko ci dit la vérité las ga sénégal fi ñuy waxé xam chaque jour moy musique ci bopam mo doxul fi quoi sénégal du question rap bu ñuy def ak li boy di def fi manam ay dila fi nek ay dil da ngay tek ay dil xama jaay sa buzz pour mëna am xaliss lool wa mo do mo fi may xal wax na deug musique mo doxul boy ndaw yi ñuy wax ki wuñu xaliss buñu mëna démé jëndé sét amuñu xaliss buñu dé concert right dañuy télé sage déglu lool rek ñom lañuy def jënduñu fi boy xol ñu fi daaka jënd moy ñi déggul ay xaf Cause Nostra ay Reine Fla ay fëndëk parce que ñom ñoy ay mak ñoy tok ci bureau ñom ñoy xéde ñom ñoy am xaliss ñom ñoy jënd dé mais musique essence sénégal musique da fi amul xaliss mais tamit ci côté buzz lum lay may moy day yok sa cassé non sa cassé la yok sa grade ci hip hop moy nga mën li ngay def xam li ngay def diko tek ci loye grade mais day yok sa cassé li mën yok sa cassé moy ay xab boy di la deglu bu demé ci fiñu jangé ñu na ki mo xew mu lay deglu école bi xew la ñu wolé fay la ki bu beuti xaliss nga ñew zé lool mo lay may xaliss deug la mais tamit musique gëm la ak tamit yow nga am yow nga xam fo jëm yeah am li nga bëgg yeah diko doxé diko waxé diko manam solo bo taxé ñu ne ki rabu baax bi lay def right di dañ def may waxé mais tay ñun ñëpp mëna def sound bu ñu neex sound yi boy def mo gëna yomb right te mo gëna yomb parce que xam laaju bind laaju sonu
xam la yu xam tobu gudi di xam daga senara yew di bind ak yoy mo gëna yom mën nañ ko def mën nga boy def mais da am duñu gëm da am fuñu jëm da am fuñu tek suñu bëtt c'est ya def mais dama da ben affaire cause nostra duma ko wax pour ñun li nekk cause nostra mo tam xey wax mais ñun musique biñu def ko xam musique biñu def xam du pour fi lu leer la lay wax de du pour fi té bisu ñu amé yoon genn gaay dina xamné bu baax mi ngi def du pour fi dama la jox ci ben groupe pour nga mën ci jang muy daara ji si daara ji family tay ma ngi jégu ci tour yi may lim quoi tay bu boné fi jollof ñu ku fi gëna siiw ku leer dip yeah mais bogen ba daara ji Father Freddy exactly yeah mi ngi toj kaw bi si si yaa def na wax mi ngi toj kaw bi tay mu na doon fi dox ken duko faalé right. Faade bo mo fi dox mo sembe di boy duñ xamna sax ki moy faade yeah mais mi ngi toj fele yeah c'est looy mise da ngay am fo jëm am lo gëm am loy xaar pour suba li ñi wax naan ku man naan ba naan ndox petit doigt tije nga reul ya yeah mais man fañ tek suñu bot fañ te nak mo ben affaire ñu deugul bop ñun yeah parce que buñ deugul won bop kon xam bi de nan bu yag yeah mais dañu wo kong te parce que dañu xam fa lañu jëm dañu xam liñu bëgg paré am luñu gëm si si yeah kon du ay tiaxaan ay buzz mo xew mën nañ def sa nu buzz suba nak buñ nexé yeah suñu bëm bi mën nañ def sa ndox sa nu buzz la muy ben sa def ko clip ñepp da koy xam yeah. Mën la nek yeah. Mais duñu manam manam tok fof parce que daam duñu gëm daam fuñu jëm OK mais là suñu mëna li tax may wax ci suñu fofu mëna duga fene parce que mëno wax non gëm mo wax fexé ñun bu ben la tay wala suul ëlëk non attends daam duñu gëm daam fuñu jëm attends té dañu xam lu ñuy def nekul lolu attends dañu dëgeur bop yeah ñun dañ la dégglu quoi attends chayma defal nank rek ñu wax non ki bay ko muy wax parce que ñun dañu dégglu ñun dañu dégglu quoi ñun déggul nañ la déggul nañ cause nostra bax mais dama la bëgg xamal né on est en 2018 est-ce que comprends nga mloox musique lepp a changé non attends musique day changé day je veux dire da fay évoluer quoi xam nga style da fa wara évoluer dañ ko wara ñiar mais buñu tay ba légui boy duñu am sax possibilité dégg lu ngay wax ay ñom non amna ñoo xamné non net gaay dégg hip hop mais yow am wara am limite non attends amna mère yo xam dina de chama da ngay dégg ki normal mais yow doom Mais et pourquoi ñu bëgg ancré yo onyx sax MOP ak groupe yi ay wa deg den on ak xam nga ñoñu États-Unis ak Sénégal bokul quoi États-Unis ñoñu c'est une population ñom ñaata état la 52 états ñoñu ëpp fouf deglu ma c'est ben koñ rek wala ben état bu ndaw rek xam nga mo ëpp Sénégal donc ay ben wa deg den par exemple ñom mën nañ am luñu soxla ci hip hop té duñu vaincre États-Unis yop maintenir sen cap mais bo bëggé nek Sénégal bu ndaw bi comprends nga bëgg maintenir lool non sa wa koñ rek nga am té sa wa koñ fessalul sorano fessalul concert yi donc légui musique bi waxuma la ngeen changer carrément parce que concept du dé nit ki bo amé yenn concept du dañ la ko xamna la du mësa dañ ci yeen mais légui dañu wara def musique mo accessible téggu ci yeen beat yu gëna nek new generation yi té lool c'est possible mo nga ñëw ñi ngi def mais lama wax sank wa moy fini sound mo fayul fi Sénégal du question rap bu baax dama ben affaire de yalla xamna na sound fayul musique mo fayul ñi sangu say pitch nak ay boy mo nak ñi nek ci ay gala yu rafet ñi nek ci mbéd ya kon da nga bëgg wax boy di bac ni sen xaliss nañu jël di ci def quoi ñu musique nak musique mo la ni fay ay dil la ñun dañu xam numu démé bu baax
ay mbir la ay mbir da nga am buzz gaay xam nañ la ci bir buzz bi nga mëna tégalé moy sey gis pour am xaar ok musique mo leen fay lu leer la lay wax musique fi moy lu doxati parce que tay day gis kam kam man ni da nga am sama mbokk taw yo xamné ñu mëna ñoo maasi mais duñ deglu sound duñ deglu sound musique yeah parce que lu xamné lu am musique mo mënul fay fi parce que da bëti ay tarixa ay ñi li lañ gëm ñi ñi ngi wéddu duñ sax tan dubul ñi li jang ay ñi musique mo doxul sénégal Musique fayul Sénégal. Fayul Sénégal. Last guy ya wax ni musique fayul Sénégal. Fayul Sénégal. Yo, what's up guys? Fayul Sénégal. Last guy cause nostra mo ni musique fayul Sénégal ha. Nay leer. Let's go. Mutu don même mbalax sax fayul. Yeah. Jaayul mbalax Sénégal jaay. Da ngay tek ay deal meuna genn ci car bi meuna jaay ay visa. Bay mbalax mané ñu. Mbalax mané ñu am dara de. Xam nga ka xalé may xaliss. Di jaay ay kay di gaay wala tuk nga jaay ay visa bo amé deal car jaay. Fo do la may xaliss. Ay. Ñu bis mi amé moy deal pour genn bu ñeexon jaay ay affaire pour meuna am xaliss. Si si. Lool moy deal. Waaw meuna nek. Ñu jëm na xanté quoi. Ta tay ñu limay wax rek moy daam fuñu jëm am luñu gëm. Am luñu tek suñu bëtt te force dañuy dem inshallah buñu li debul dañuy egg bu neexa yalla. Ay cause na sura comme ni nga waxe stay real na ba tien biñu changer rabbu deuguer kecc bi every time you know pa last guy a wax neumal ay jama may bi neumal cause na sura duñu samé dama yaane style bi du changer dama la non musique meuna baña changer style bi du changer mais tay suba comme ni wax sa meun nañ xey def ben sound buzz wax na ma sang yeah meun nañ xey suba def ben sound buzz def ko cause na sura comme boy ñak ñu dem nigérien di nigéria ay nigérien wé muy guiné ñé muy gambé num ñu nexé muy ñu suñu boss muy kon meun nañ xaar lolu lum ñu né meun nañ xey gëna ben sound buzz la mais dañ koy déglu boy ndaw ñepp koy dégg mais duñ tok fofu dañuy jall dégguma du OK comprendre fa dañ ko def pour ben sound pour mu nekk ben sound ñepp koy bëgg ñu paré fa dem suñu yoon sound buzz wa mais bu né ko du sound kay ngay dégg ben sound ah gaal leen waxon day lèvé lepp ñu wax day lèvé suñu suba kenn pour close débat bi ni ñu continuer hein il y a une chose moy kone bo tolé ci jamono da ngay and ak jamono mais sa identité dang koy fexé conserver té lo and ak jamono bo dana tiré bril ji ren fly ken dot la xamé musique non la mel gis ñun tay xamul la motax tay mën nañ def ci touti ci musique tendance mais duñu dëkk tendance comme la fall waxé il faut nga garder sa identité bi taxone ñu xam la bla boy di xewal tendance bi xew ni ñun ku ñu wo ci tendance da lañ la fac ci tendance wala ñu mayal benen sound ci tendance nga bëggé content xam na gaay mën nañ ko li am solo moy yow fi nga visé essentiellement moy musique bi na mag musicalement bokay deglu na agréable à l'oreille muy musique ñun dañuy wey dañuy rap kon gisumo lan moy neex kon bu fekke lool neexul man damay wey last guy lele mu wey lele mu rap man ma rap dañuy santone quoi là pourquoi donc musique bu neexé agréable à l'oreille faut pas ngay jëm nek hypocrite lu bëgg ñëpp neex la da ngay jaay sa bop fo nga xam bo dé jigen da ngay xol man bu la neex nga barré ko mais bo bëggé ma ñëpp neex la da ngay sonu sans non la mel fo nga am ñoy captiver am ño xamné mëno ci ñom dara mëno len fajj that's what it is yeah shayma dafa leer shayma gaay wax nañu let's go wa di nga nikki da ngay am lo xamanteni ya xam momol sa bop lo xamanteni kenn du la dindi mais tamit population da ngay xol tamit li nga xamanteni mom lañ bëgg nga defal leen ko après nga dog ani li nga xamanteni ya xam mom mu nekk ci biir lool la yeah Mhm. O Sénégalais, wal sék lañ bëgg. Su bëggé bo leen bëggé neex, da ngay def comme ni wal sék. Non muy ñëpp dé, muy ku mënti doon même boy musique, boy rap, da ngay xol li nga xamné comme ñom ay ñom wal sék li xama li ñu def muy neex. Lool mo neex moy Sénégalais, da ngay xawa moy jégé fu neex leen. Ñu xalaatuñu jégé fofu quoi. Parce que xama sound du fi kassé, sound da fa yaatu. Mondo la. Xam li yow tay xam li ñu toy di wax rek nit mëna ko sétane gis ko la mu neexo xam ay buntu ki quoi fenc ni da ngay gëm sa bop mais attends suba ma nga xey mu soti kon lima la sang moy bul nango jaay sa down si dul ma bul nango jaay sa down moy manam ñaka goré moy ngay jema xam jiro di jema xol beu di jema ñun hip hop lañuy def ci ay nomu hip hop lañ koy tek yeah buñ ko mënu tek fofu ñu bayiko dem def buñ bëggé mbalax dañuy bay hip hop feulé dem ñu tëggal ñu ay bitu mbalax yu sap ñu ñew taasu mbalax won na gaay légui baalen rap dañuy mbalax mais muñu nekk ñun xam dañuy rap ba paré buñ nexé def sound mbalax buñ nexé jël musique mbalax jaxassé ko ci buñ nexé lool
das bullshit leg, la légui dama lay laaj ben question non Yeah. Right. Hey yo, we back, yeah. Comme nous avons dit, real recognize, last guy, high tones, brill to the G, and shimer. You know, don't need to feel nice, that's gonna be like that. Yo, what's up, last guy? Legi, nous continuons, comme nous avons dit, nous avons dit, nous avons dit, nous avons dit, hip hop, girl, c'est un hip hop, ni, day, fay, banya, tchaka, tout, ou al nek, gour, ou nek, adem, nek, jigen. Xam nga fa nga waxe, xam nga, mais, juste rek pour wax la né, man, fumay waxe, shit up, girl, c'est égal mënuñu dëkk depuis 98 ñuy gung kang ñu nekk 2018 même style de musique bi di dem même Jay-Z old school la n'est-ce pas non attends déglu na jiga mais déglu musique jiga son bi da gëna am air musique waxine bi da gëna récent mais last guy ku la déglu ngay tek par exemple ci sound last guy déglu na la est-ce que comprendre nga da rabin non waga yow ko laaj amna noy rabé boy dañuy daw non du daw non for real gars dañuy daw hatan sa xawna ki quoi comprendre mais da nga metti mais dama la bëgg wax né affaire dañ ko wara commencé ñar Kendrick Lamar 2015 xamou 2016 Pimp a Butterfly album bu mu génné won Kendrick Lamar wa xamna Kendrick Lamar est-ce que xam nga lu mu jël Grammy Awards la jël parce que dafa non dama déglu té pourtant lol non ñun ñep mënu ñu ko déglu non dafa box lobby mo tax non attends du question de lobby mo tax non dafa box Grammy Awards en yerr la non mo gëna nice lolou non dama lay wax bu xuma parce que avant bobu non mo gëna nice album lobby mo tax non dama déglu album Pimp a Butterfly album du ko gëna wow kato musique mais dafa box lobby boy di ngi ko déglu dafa box lobby mais c'est à dire fuma waxé moy bo déglu musique bi nu muy téggo ci biti lolu moy récent style but affaire yi changé wu la ay mélodie bizarre ñoy daw ci son yi xalé du ko déglo mais Grammy Awards la dem jëli Grammy lo xamné ni artiste yu top niveau ñoo xey jël quoi parce que dafa ñjar affaire yi fofu la doon waxé sank quoi motax man tay man na gëm naani bu ngeen ka ñjaré wax ma la ngeen def comme affaire boy la wara dem def ay machin chien mais légui gëna wax bi gëna am air gëna am temps air 2018 quoi l'an 2018 dem kaw quoi mais reng c'est wax ben affaire lool non du ñun ñoy liggéey bob lool non liggéey big maker yi ya nga def ñu waxe ñun li ñu xam moy big nga tegg bit nga tegal ñu mu naax ñu la wala nga ñu bay bit bay ne ñu lay ngeen xam do op ci li ñu ñew jël suñu kay bind tek mais pour mu changer wala bidi changer lool yeen ñi ki bidi yeen ñi job bidi yeen wara xamant liggéey lool quoi mais ñu bit meke yeen liggéey lool yeen ñu choisir lool bit meke mu naal tagal 10 bit ngeen xol bit bu gëna mo bi ngeen am choisir non demul non let's go c'est que bit tegg bit mo gëna mettre rap parce que moy moy sa tay mën nga ñëw ci wa ko no sala nga jël comme sen gamu bit biñu ki yoka rabé def ay tous yu nice wax na buñ ci ñëw na ha ha sax bu gëné jaay jaay def may waxe kon lo du sum liggéey ñi bu dé ay walé bit yi changé wala ñu ñu xam moy ñi yëk man tay sumay bind lima yëk lay bind mo bind lo xamné ki wu mako quoi lima yëk li xamné sama xol lay joggé lool lay bind quoi ko ñu bidu ma wax la xam man ko di nga baye beatmaker dirigeel na la hay la last ga am beat bi tagu ci rap ci ni mëna nek mëna nek lepp ki la ko job la lepp liggéey la tay buñu waré mëna man yow liggéey bëm man yow ñu ko liggéey tay day xol ben beat nga dama last ñew ki ci beat bi
suma bay nga ne ma non da nga tek ci bit bi tek ci parce que man yow liggéey dama ci def sama mbir nga def sama mbir lool lay job bi mais nak lool mo fi amul lool moy ki bi japp mais du lenena parce que gaay ñu ñi ngi def lu ñu wara def lepp gaay ñi ngi bind mi ngi naay ñi ngi gor gor bind bi mi ngi leer tay suma lay wax na Allahu akbar xam yalla gëna tat xam ci deug ñun xama xam bind bi mi ngi leer nañ quoi right amu leen lepp nek ñi ngi bind mi ngi leer mais li wax ni moy ñi wara liggéey bi ñoo xama ñoo ko liggéey yeah kon last ga wax na wax bi hein last ga wax na wax bi kon diñu bëgg wax moy rap gal sen beat maker ñoo dess beat maker dañu wara gëna defraat sen loxo gëna pousser artiste ñu job c'est très important tamit beat maker dañu wara def lo xam day récent de telle sorte que beat maker rap bi dañu wara tek beat bi déjà da la wara jaay donc last ga lol lay wax ni quoi té man j'accepte fu mu waxé non quoi légui bon we go to the next step ñu dem ci benen step bi hein moy c'est-à-dire ñu waxtaan ci projet bi c'est-à-dire un légendarité bi ngeen génné 2017 comprendre nga ñu waxtaan ci structure bi biti sauni fu mu jugé té lol mixtape lo n'est-ce pas mais man mixtape ba je me sens pas à l'aise mixtape bi quoi est-ce que comprendre nga parce que xol na structure mixtape bi quoi bon mixtape ngeen ko tuddé bon gis na hosting affaire yi ni mais avant ñu dugg ci détail expliquer le mu démé quoi légendarité bi bon d'abord légendarité ben produit le bo xamné mixtape la ñu daf ko génné ko comme couleur mixtape original OK c'est-à-dire comme mixtape bu dembu ni mu tambalé won fofu lañ ko délo moy DJ jamono ñuy dem ci boîte di tegg di sélectionner ay beat diko tek diko hosting xam diko scratch OK fofu lañ délo mix bo xolé DJ leus mako scratch du double jusqu'à la fin ñu jël ko def ko ben conducteur bu talal de 40 quelques minutes okay. sans arrêt donc lolu dañu déloat mixtape xama sa forme quoi wa sa meilleure forme comprendre bon wa à sa meilleure forme mais pas à sa juste valeur quoi pourquoi tu dis ça parce que gisna hosting bi numu démé en général mixtape bi c'est hosted du démé comme nugo DJ leus défé quoi donc man dama gis né mixtape dafa am logique trop c'est-à-dire numu ko xossé dafa am logique gisunu ci mom présence am ci bir mixtape bi est ce que nakul yo non c'est-à-dire lool mo nagn ko def mo nagn ko def ak ordinateur qu'est-ce quoi mu nek comme musique assistée par ordinateur mu nek MAO ñu def lepp par ordinateur mais bu dé am hosting dañ ci waron sentir présence ci hosting bi ci liguey bi quoi bon je veux dire liguey bi lu mu waron laaj est ce que jël ngeen temps bobu pour def ci lool quoi mixtape bi blamo ken durne 1 an da diagnostic ñukay xol diko geustu diko recherche DJ bi diko deglu djokk ko balance mu xol ko ñew djokk ko dem galem ñew ak ingénieur de son bi Issa Alien c'est ko xamne Issa bokku ci album yi ëpp maturité ci Sénégal moko liggéey exact ñew tek ko deglu ko temps par temps lu décalé mu nako li doxul mu dem galem te djokk mom donc liggéey bo blamo genn ay gars ñoo tok ay connaisseur ñoo xamne ñun ñan ñoo ñu ëpp niveau am nañ xam xam bo xamne ñoo buñ ko sadi non nek ci niveau bo xamne mu nañ le corriger tu sais man blama guéné ben son bi toj mais lumu neex dama koy tégal ño xamné amna niveau pour corriger mo donc mixtape bi non la démé dafa jaar laboratoire ñu xol ko ay DJ déglu ko ay beat maker déglu ko ay ingénieur son déglu ko donc su guéné rek man sama xel da fay dal man duma guéné lu baxul man lolu moy sama concept OK par exemple MOP Onyx tok na ay 10 ans rek di len déglu blama ni Sénégal festa des as bu ñëwé duma bégué xey matin ñep xam nañ limay wax lacc groupe bi kan la right ñu concert di benga ak man ma paré wacc ñom koza wacc ñom ñu dem di jouer donc man je me dis que fu may liggéey fofu la té dama wara gëna kawel affaire yeah donc lool legendary table yeah billy dance mo bi mako may sédé koza yeah wallahi wal azim donc lool right ay ñaax la right mais parce que parce que émission bo ci côté ñu jugé quoi non attends éco trip ça na ma toll ci éco trip tak exemple attends parce que MOP day gis bopam ci yene mais est-ce que MOP États-Unis est-ce que MOP dajal na États-Unis yo MOP amna ño xamné ñun ño gëna xam MOP ko gaay nek États-Unis non lool amna ñun Sénégal on a tendance vénérer ak ay américains di leen vénérer di xam life américain yo xamné ni ñom même américains xamuñu leen té xamé wolé non wa rap dalse lool amna MOP bu ñëwé fi gis ñen
parce day gis ne yeen su ñom ngeen dañuy gis sen bop ci yeen té MOP nekul groupe bo xamné tay yow xam nga MOP international ah non da birgi yow yaay nga xam ku MOP xamna MOP même bu ko ñe xamal mais MOP mom ñepp xam na respect quoi mo def yepp du groupe ndaw quoi non du groupe ndaw xamna mais MOP lu muy def non ben minorité bi ñepp lay wax dang koy rafa non lu leer lay wax lu leer lay wax MOP lay wax last ga hay tos ñu rap wa MOP di benga ak wa MOP c'est normal parce que wa MOP dañuy gis ci ñom parce que yag nañ conscience wa MOP yag nañ conscience bob bobu man yama man dama len di méré hein parce que ñom kané bi lañ gëna favoriser sax grab galsen non attends boule déformation wax tu sais y a une chose buñu nangulé mbiri baña wax ay waxi kana ak ay waxi rabu carré ak ay rabu américain ak ay MOP da am minoritaire buñu yam nañ nangulé suñu hip hop bu féké am nañ hip hop galsen amagu ñu nature bu sénégalais gis na nit soxla wol ñuy mbalax soxla wol ñuy tasu pour né suñu rap bop la mais ñu valoriser instrument d'abord yow pour nga né yow sa rap dafa local mën na jaay ci bit d'abord wolof rek c'est sénégalais beat amna instrumental traditionnel yo xamné c'est sénégalais mu nga ko teug ci temps hip hop téwul nga dégg culture man xamna limu wax yow xam nga limu lay wax ñepp amna xam nañ fa sonor yo xamné xalam da fay sound hip hop rite day sound djembe day sound donc ni ngui koy teggé ni ngui koy mixer mo baxul donc ñun suñu problème moy suñu musique amagu ñu suñu identité sénégalaise bo xamné da fay hip hop nga genn jaay ko ci biti pour nga né da nga international nga conserver yow sa nature sa tradition mu koy woy sa culture lén la sa langue la sa habillement ak sa instrumental bi ñi dégg lool moy that's what it is donc ñun suñu olaf rek mëno ñu genné ci lo xamné dañu sénégalais donc buñu wax né rabbi sénégalais ak kanam dañuy wone suñu recherche mo tollugul à ce que ñu démarqué wu ak américain ñu xamné li ñoko mom pourtant mu ngi hip hop ba légui comprendre nga limu wax donc dañu wara reconnaître que ñun ak ñi nga xamné ñu ngi def lu bax ñu ngi ci même niveau ak américain diko bacc ndok ñom hip hop is international amu lenen mais ñen ci américain man tagal ma xéddu jinné instrumental traditionnel wuré bu la neex mais bu nekk ci norme hip hop damay sand bu ci nekkul muy la xamé munu man filma sam bob man sumay wey damay taxaw ni damay wey sumay malax damay malax sumay rap damna at doing the real shit okay voilà that's the way it is ba ma keuf ma ak fam no shay mob lo ci dolé ci gaay non shay ma parce que monde bi ñu nekk monde bi gennu ma ma ci bi ba légui yeah. Bon li ngeen wax non deug la té man gis na ay talent yu nekk ci franchement parlant peut-être yeah. Li ngeen di wax je comprends pas tellement mais talent bi gis na ko par rapport yeah. aux autres parce que yeah. niki li nga am rek nga mëna jaay mëno jaay leneen té so yeah. bëggé tamit hip hop américain lañ ko xamé avant sou américain ñoo fi andi hip hop té hip hop avant ak légui du ben on se dit la vérité lo tamit ma ngi koy ma ci insister avant parce que tamit do sol yéré au 21e siècle on est au 21e siècle. Non, c'est pas la même chose. Parce que avant on portait pas des habits. Faté lol, avant on portait pas des habits. Maintenant on porte des habits. Kon xam nga du ben, il y a une différence. Donc tay mom lañ dund. Bon pour close affaire yi, légui dama lañ di poser une question sen affaire projet yi ki hip hop fa la tollé sama bébé. Like give. Waay sa bi ñu ngi ci album bi. Mom ñu nek di job inshallah bientôt di ngeen gis ñu balancer len ben single bu and ak vidéo et puis dañu defon ay tour banlieue ñu ngi koy def instant bi dañu nek fi nga ñu fekk ni ak label bi wax set records xama nek ben label bu nek fi Keur Massar ñu fi jobé nice set instant bi na gaay xaar ñu ngi genn ci ay promotion yu nice dañu def tour banlieue bi ci ay concert comme ñu daan def ñu dégg ñu gis ci ya inshallah rabbi Yeah. Cool. Yeah, chama non dama ci doli. Parce que gars biñu waxé album kon ligéy taxawna. 2017 daaw ngeen génné sen légendarité mixtape produit la quoi. Mais du produit bo xamné dafa ki quoi. Album ngeen cosa musul am album. Cosa Nostra 10 ans d'existence musul am album. Légui Cosa Nostra wala wara am album. Voilà té album bi ni du 10 ans damay laaj nak 10 ans d'expérience bi yeb dinañ ko fek ci album bi non parce que album parce que xam nga bo déggé ñun last gars mag yow dañuy déjur rek quoi parce que bo déggé non attends non studied wa si wer bo liggé wer non studied xanga lay bañ comme ça ñu job bëm bo xamé
ay mbir yu récent rek mo ci nek xanga yeen bu ngeen exister batay am expérience yu ngeen am quoi yu ngeen acquérir mais lool la lool est ce que ñun dañ ko fekk ci bir allum parce que ñun xam nañ cause nostra ñeen ngeen ni présenter sen bop mais pas ñun ñun xam nañ cause nostra from PA 21 donc xam nañ gaay quoi donc man dama laaj album bi ban genre couleur la ñima est ce que même rap bi parce que bu dé même rap bi lañ fi na rafekat même style même fuñ ko comme nous ko don expliquer fuñ ko tégone fofu la mais ça craint bombi dal du guen cause nostra bombi mom ay couleur ak ay bula ak vert ak jaune ci am cause nostra la quoi wa duñ wax rek mais nak mën am ay sound buzz comme ni ko waxe mën xam du ci ñaar ay sound love ay sound yu mëna neex boy jéne ni ko ci xam nga duñ bëgg moy lool rek bëgg na lool rek lañ bëgg ñoom buñ la bo yu lox ñoom duñ la xam wa ay sound love ci bombi di lañ def tamit ay sound trap comme nimu xewé ci fé di lañ def ay sound trap mo ci bombi bu wa gaay ñu mën nañ ko comme niko gaay mëne mais li gëna ki ci bombi cause nostra lay nekk comme di gaay da xam mais day cause nostra c'est que xam nit mën nga wax né duma bayyi li limay bëgg mais da ngay fexé li ngay def muy gëna nice mën nga baña baax mais né gëna leer li ngay wax gaay ni na leew li ngay wax na gëna leer li ngay def na gëna nice bi di na gëna dopp nga gëna magga yow sa bop gëna dal ci yow li ngay def pour mëna li ngay pour lool moy mëna wone ñu mëna wax yow da nga jogé xam nga dem fait quoi pour lañ waxe mais du guen cause nostra quoi comme ni wax mais dina na hay ram la fi wax dina may bagage dop voilà lu mu wax lolu tu sais xam yaakar na ne ñun ku ñuy xaar pour ñu dëna ci rew doñu gis quoi parce que dafa am ñuy suivre depuis deux mixtapes yi ba légui ni tay bu la yalla dimbalé machallah ngay jouer ci scène yi gëna mak Sénégal donc yow da ngay rêver ou bien parenthèse au-delà de Sénégal xam ci biti quoi mais da ngay rêver da ngay tam liguer ci sa musique likay maglo ci musicalité amna yo xamné bo xey def li ñepp di def rek dañ lay baye dootul lu suivre té loolu da nga yaq li nga ligéyoon comprendre nga mais ñun dañu wone ci album bi ay ben ñaari sans yo xamné dañuy xamné ñi gaay lu ñepp di def mën nañ ko mais en autre manière dañ koy défé su boba donc ñun lu ñuy xaar moy à ce que ñu ubbi parenthèse yo xamné album bi mën nañ ko ubbil té amuñu ko won loolu moy mag bi quoi donc loolu dal lañ ci djublu xama pour parce que carrière lañ wara gérer li gëna jëf ci artiste mo nga gérer sa carrière donc ñun ci carrière bobu lañuy focus mais pas ci album bi rek après def lenen wala lu bess wala ñu gis la nga gën fi dé mais carrière bi after 10 years ak lu top dund promise jural ñu experience tarbiya ci goné télé sen du podium mu mussal ñu ci complexe yi ñu dañuy bégué dañ koy dund ak mbékté mbéddi bi daf ñu xamé suñu chaîne mag bu jégué shit back yo shit bangini shit back ñoy shit mbéddi bi we stay real mu mëne buzz be bari way du télé relax man suñu yaay moy yaay MC téwal side bi hey yo no nice deug na la nga wax kon cause mo ngi préparer album nenañ dina am xéet de musique yi mais il reste cause nostra notre cause hein PA mais nak fuck ñu am fuñu luñu waxtana parce que temps ba ngi xot hein temps bu ngi commencé xot mais légui non après dinañ def ben freestyling dinañ def ben non bla ñu dem ci lolu dinañ ko def mais avant lolu dañuy waxtan ci dañuy wax ci benen patch quoi légui dama bëggon xam quoi non album bi hein controller voilà cause nostra moy def comme nous mon def parce que it's time yena produire son bop n'est-ce pas légendaire té bi yena produire son bop mais album ba ngi di ñeu genn ma nga fekk studio bari yo bu alenzig wax set record est-ce que comprendre légui no bëgg xam sen relation soit fi ngeen défé album bi wala soit da ngeen di def tour studio yi après ngeen produire son bop wala da ngeen am production exclusive bu guéné album bi lépp quoi dama bëgg mu lèr gaay xam ko ci TV online 221 cause nostra gaay wax album bi ñi préparé un contrat la wala ñom ñu xey def relation own business let's go inshallah bu nexé yalla appi lañ koy jobé bu nexé yalla inshallah bu nexé yalla ñu nak sa way koy job ko bari wo wax set fi lañ ko bëgg ak moy ki yo ko jobé dañu signé moy ben contrat pour xam ben bëm buñu wara génné fi té ci lañ nek di prise ñi ngi ci quoi ñu nak mom ñokay liggé ñokay ki won do ñokay genn comme li waxon sang rek tay mom bu ko nexé mu teug bit nañu boy ci bit bi xam nga genn tek parce que ñun ñom ñun nak mom ñokay ki won do quoi
day indi manam day indi ki wam xama doole ñu suñu manam ñu suñu doole ñu boole ko genn ko quoi. Yeah, kon lol narna doba parce que fu bari yo duggal loxom ko zone sera batch lol dafa nara key dina gay xaar album mu gel mais album bi attends ñi nga xasse bit yow it waaw waaw en tant que technicien en tant que beat maker wal diantou mo no problem no dina in ay beat proposer len ngeen tek cause sama cause la mais bon dama bëggon tamit laaj album bi est-ce que mën nañ xam touru album bi jamono bi ni Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Non, j'espère non, du don turu turu kan dañ koy indi fi quoi turu gal sen lay wax day gënal bëmb bi mom day gëna ki dugg fi quoi jollof ni ngi gëna bayil jëma jégué jollof bu baax inshallah yeah kon lool lerna cause na sera bi pas bëmb bi turu wolof lay am jollof lay gëna jégué dina am style yu bari mais last gars comme ni koy waxon sank may ñu ay flavor bla ñuy tej émission parce que may def love yeah may ñu ay love wa may mo def rek suma la nare fowe bayiko baby ñewul ñu and ak ñafé ñu genn ci go suma la nare fowé bayiko baby ñewul ñu and ak ñafé ñu genn ci go suma la nare fowé bayiko baby ñewul ñu and ak ñafé ñu genn ci go come on bima soppu ma yor sama xol la nako teedu recc mala las and ak wan may sa gentleman and ak wan to the seat dox monje xale be ko jaar bu do tan day jaar bu wax day segal lu gentleman dot the pantalman xale be ko jaar baby ah oh god yeah suma la nare fowe bayiko baby ñewal ñu and ñafé ñu genn ci go man suma la nare fowe bayiko dafa ni ñewal ñafé ñu genn ci go yeah shu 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 ma baby shu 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 suma la nare fowe bayiko baby ñewal ñu and ñafé ñu genn ci go oh yeah ah cause no sera ñu ngi love last gars affaire bu grave last gars gars fi lañ koy amé en tv online 221 last gars di love haitons di way ay jazz gars dañu nara yobat ay mais no bayama nopi quoi xam nga bayama nopi suma la nara fowé fi nga xey amé tv online 221 si real recognize brilji and shaima yeah sama guy ñu tagato wala sa dernier mot waaw ban xam nga hip hop gal sen mom dañuy char ñi nga xamne tout temps ñu japp ci liggéey bi quoi tambali fi ñu nekk wax set ak suñu site parcel asini wa bronx ak gaay yep yag japp ci liggéey bi yeen ñaar aussi di leen bëggé ak xam nga émission bi nga xamne tay mom lañ nekk di game yeah for real xam nga nekk na lo xamni initiative bu nice la ñu ngi ci encourager leen remercier aussi ci yité bi nga ñëw ci ñun di wax ne nañu gaay suivre inshallah rabbi ku dugg ci facebook bi so tapé cosa nostra fo dugg ci plateforme di ngi ko gis inshallah rabbi youtube bek fep wa tv online 221 nek na lo xamni initiative nice la parce que xamna na bu génné gaay ni ngi ko suivre puisque lance bi ngeen am ni c'est intéressant té ñu ngi len ci ñaax di len ci ñaanal aussi mu gëna avancer quoi lu nice la parce que hip hop dafa soxlo li quoi da fa soxol li di len wax tamit ngeen gëna nek ci wéy bi gëna jubo gëna def ay recherche parce que hip hop bi soxol nañ len quoi ñu ngi xaar ñep di bëgg ñep di wax ne cause for ever quoi dañu gaay haal di len bëgg bu baax baax di nuyu sunu wa koñ parcel di nuyu ñep bi xam 26 di xaar ñep last gala won jaajeuf yeah comme ni ko waxe rek ma len di nuyu di len yeah shamos dene so last word yo xamna kay nga yo di big guy ni monteur ñom ñep photographie xamanté sambalé may photo ma ngi remercier bu baax di len né fi la ci tv online 221 pour am suñu émission en exclusivité je vous invite sur notre chaîne tapel tv online 221 gam émission yep é bu len ko ké netali fi lay xewé yeah comme nous m'a dit de waxé hein
cause nostra c'est real recognize TV online 221 Brul G on the wreck the wah guy comme d'habitude hein finger amé last guy di way love high tons di chien hanga cause nostra yow ñongi su jo bari yo hein wax set rico diko jaajeufal ci accueil bu mu accueillir ci émission bi nice su jom lañ ko défé wax set rico di produire artiste di défar ay artiste hein cause nostra mo ngi fofu di job ak tant d'autres artistes ñongi xara bari yo ak louf everybody real recognize real one love guys.